Ibu dégg nga doxot bi ku doxot musi nee na tuut non dégguma ko yow xaaral ma xaar épisode 2 bi mën naa am mu dolliwaat ko yow daal day ko déglu rek xam naa léegi mu dolliwaat yaa ngi dégg uy dégg naa ko di dégg naa ko bu baax kii kay xam naa balaa ñoo génn récréation mu puub tubayam taisez-vous Ibu yow mënoo noppi ah comment monsieur bi nag ak a muus danaan taisez-vous rek bàyyi benn ci suuf sax bu nee taisez-vous rek bàyyi na benn ci suuf yaakaar ni duñ ko dégg waaw ak a muus noonu lay def de sax bu waxee taisez-vous rek daal di bàyyi benn ci suuf yaakaar ni duñ ko dégg maxalla ndambe bu fanaan bi muy ndekkee la chaque jour maa koy jëndali ndekki ci mère Anna te mère Anna ndambe bu fanaan rek lay jaay ah bon ndambe bu fanaan de baaxul ndambe bu fanaan moom booy puub sax doo ko yëg moom loolu ngay wax nank xam nga monsieur ñoo bokk koñ benn jour ñu wàcc ñuy dox nii man ma nekk ci ginnaawam muy dox ba ci yàgg rek benn day wadd ma ne ko monsieur ça c'est quoi ça muy naq saale naan ma c'est fataya mu naan ko ça c'est quoi ça mu naan ma c'est fataya ça c'est quoi ça c'est fataya ci laa duggee ci benn kër wut fa satala ndox jox ko mu ne ma lii nag ma ne ko laabul te dem Ibu yow di ma rey man de dara jaaxaluma lu dul tubayam ji nga xam ni daa bënn ba yàqu seetlu nga tubay yu monsieur ji dafa bënn ba yàqu ah kon yow seetlu nga loolu man kay monsieur damaa jaaxal monsieur daal damaa yaakaar ni lal bi muy tëdd dafa am ay finifeer wala ay contour est-ce que nekkul sax moo ko tey ku dem moo ko tey de ku dem moo jàpp tubay ji di ko bënn pour am aération rek ku dem loolu la du ma ni la déet de monsieur bii amul lum ragal a def monsieur man damaa jaaxal ah man kat damaa jaaxle tubay joo xam ne foo xool dafa bënn ah monsieur mi est-ce que nekkul di yar ay ginax ci këram monsieur mi ku dem de yar ay ginax ci këram ku dem éleveur de ginax la ba pare di ñu ko nëbbu ak pokotaanam yu ñaq yii ah monsieur pokotaanam yi ñaq na de moom xanaa buy ñëw école day daw moo yow xanaa kon seetluwoo dàll yi de dafa kamameer ba yàqu xeeñ xunnu la def xanaa xamoo ne monsieur bi ba mu fi ñëwee ba léegi benn ginax dundatu fi ginax yépp dee nañ ndax ginax yi àttanuñ xetu kamameer boobu dàllam yi ni mel sax moo ma njëkk a jaaxal man dàllam yi dafa sew ba pare gudd dàll yi moo tudd bul ma luqi ah bon loolu tax ma koy moytu di dàllam yi dama koy moytu comme ni ñuy moytoo coronavirus dangaa fàtte daaw ban demee ba ci sorte ba war a bënn potu meew yi dàllam yi lañ jël moom lañ mujjee bënnee potu meew yi gis nga buntu bee nga gis buntu classe bi ni mu bënnee noonu monsieur bi moo ko bënn dàllam yi daa dal ci buntu bi rek buntu bi bënn dàllam yi sew na gudd na monsieur arrête de faire genre waay ah bii moom xanaa mooy feetaan yaa ngi mel ni arbitre bi soufflé feetaan de tiit Ibu sors de la classe génnal classe bi acca mu gaaw dégage monsieur dinaa génn sa classe de waaye balaa maa génn dinaa la dimbalee satala ndox te yàlla tax balaa mag ji poro di ñëw comme que rakk ji poro jàll na ba pare lan mooy rakk ji poro yow doxot bi xanaa léegi kan mooy mag ji poro xanaa day yi tey rek ma day sa nday man duma saaganteeg yow benn conseil rek laa lay jox mooy boo xëyatee dee ko tàngal lu muy tàngal foofu ndambe bi xanaa ndambe bu fanaan bi muy ndekkee bu xëyatee na ko tàngal sinon classe bi dina mel ni 31 décembre dina mel ni ay pétale lañ fii taal laa la wax nii yéen ñi fi nar a des nag laa yërëm ndax man xam naa ni monsieur bi leen di jàngal ab waxin la waaw man nag bàyyi naa dégg ngeen yenn xet yi àttanu ma ko sa waa grand yow yaay Ibu
wii man la loo bëggoon. waa man damaa dégg ni seen entreprise bi da ngeen di joxe liggéey moo tax ma ne naa ñëw déposé man nag damay fobeere damay raxas waañ raxas duus fobeere ba mu set seen ordinateur yi sax mën naa koo fobeere waale. ay ku la fobeere loo ordinateur yow soxna si nag nga baal ma waaye ku ëppal nga yow nooy ñëwee si palaasu jàmbur fekk fa ay chaise toogoo wax sa soxla waaye nga ni jadd sama kanam nii ni ngunum mel ni robinet mbedd di wax sa soxla. sëñ bi maa ngi jégalu de maa ngi jégalu bu baax. toogal fee ma laaj la quelques questions. tur bi naka la. Fatou Diop. foo dëkk. nga paro laa dëkk. moo taxit nga paaral nga. marié wala célibataire. man célibataire. feeñ na ci yow ak kanam gu gudd gi mel ni fii lu courant. sëñ bi yow moom loo ma ciy xas yi nii. xanaa bëggoo ku la liggéeyal rek. tey maa ñaanal yàlla ba gaaw a am jëkkër moo gën nga may xas nii. mooy yéenam jëkkër de doo ko gaaw a am ak ñuulaay bi mel ni 3 heures du matin bu tombeek courant bu coupé. kañ nga gëj a sangu. sëñ bi nag yow tamit sa question yaa ngi bëgg a bari man damaa ñëw pour wut ci liggéey rek nga topp ma di ma enquête nii boobu ba tey. madame da ngay tontu samay question ma jël la nga liggéey mënoo ko nga jóg ma ni kañ nga gëj a sangu yow. man xaw na maa gëj a sangu nag alxames bee passé defe naa ni laa gëjoon na sangu ndax suñu robinet bi dafa amoon problème ba tey jii la alxames yaakaar naa ci semaine da lay toll waaw benn semaine rek laa toog sangu donc su ma la déggee bu baax semaine yu yàlla moo ngi nii sangu woo maanaam laaloo ndox. waaw gëj naa sangu moom wax dëgg yàlla. mës ngaa liggéey ci entreprise. waaw mës naa cee liggéey. yow yaa bàyyi wala dangaa xëy rek ñu dàq la. waaw dama amoon ak sama patron problème rek mu xëy dàq ma. loo leen jote ba mu dàq la. waaw man de benn bis damaa xëy si entreprise bi dugg ci douche bi génn dajeeg moom tamit mu dugg ci douche bi génn ni ma dàq naa la. loolu de ma fa jëlee. soxna si dàq boobu yomb na de. loo def ci douche bi. xanaa li fa ñëpp di def. damaa yaakaar ne danga faa def lu ñu la def loowul rek xanaa danga faa bàyyi ay garawaay wala ay këriñ yu ñuul yooyu. ñoom sax ñaata lan la doon fay par mois. man 30 000 rek lan ma doon fay. ay yow ñoom li la doon fay tuuti na de 30 000 mënul dara ba léegi yokk naa ci 45 000 ak paquet saabu ak ñaari njàmpe ngay xëy di bomb ruq yeeg ruqaan yeeg wax yeeg lu gaar yi ak diggante yi dégg nga del bomb ci la del sàmb ba set comme say morom dégg nga bu subaa na nga teel a xëy si nag. waaw merci waay sëñ bi jërëjëf. waaw kay jërëjëf te bul fàtte nag booy xëy si del sol ay kawas sa tànk yi seddu naa ko dafa xar.